nuyu waay suñu kilifa diine yi kilifa aada yi comme niñ ko faral di defee saa su ne rek di ñaan di sàkku si ñoom ñaan ñu ñaanal ñu donc ñu ñëw tey ci émission nu daanu indi beneen thème bu bees comme niñ koy defee bi passé rek indi woon nañ thème bu am solo muy dëkkandoo donc waxtaan nañ si nag lu xaw a yaatu oustaz ñëw na faram fàcceel ñu lépp loo xamante ne loolu la diine wax si dëkkandoo tey nag ñu indiwaat beneen thème. Donc balaa ñuy dugg ci thème bi rek dañuy nuyoo comme niñ ko daan defee à chaque fois dalal suñu invité aussi mu nuyoo bàyyiwuñu nag it waa diaspora bi nga xam ne dañ ñuy seetaan fépp foo xamante ne télé bi yegg na fa rek ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di nuyu ñi nga xamante ne ñooy suñuy dëkkandoo fii Wakaam nuyu nañ ñëpp parce que ku nekk nag it da ngay tàmbalee fa nga dëkk donc suñu waa koñ maa ngi leen di nuyu naa waa Wakaam yëpp may naa maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp di leen ziar donc Adja Sali maa ngi lay nuyu di la dalal donc di nuyu suñu invité bi aussi di la ñaan nga nuyoo dalal ko. A'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim allahumma salli ala seydina muhammad. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di balu àq ñëpp di baal ñëpp di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal yàlla yokk sutura may ñu xéewal di barakata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp nag di nuyu dëkkandoo yi di nuyu ñu bàyyi ginnaaw boroom kër gi di nuyu njaboot ga ñu bàyyi ginnaaw di nuyu famille maam Abdoulaye Lay ñu ngi leen di nuyu di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Adja Kumba Lay mu wasaare ko ci njaboot gi yëpp ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di dalal suñu invité du jour tey Adja ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dalal jàmm ci suñu plateau nu daanu. ok auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-azim di wax ne rek bi ñu musloo ci seytaane julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damay ñëw di nuyu ñëpp di ziar ñëpp yéen ñi ci plateau bi rawatina Adja Ndioufa Ngom ma lay nuyu di la ziar di ziar Adja Sali di ziar waa kër gi ki borom kër gi di ko nuyu di nuyu personnel bi fi nekk yëpp li ko dalee fii ñu nekk ni cité assemblée ba Médina ñu ngi nuyu ñëpp di dalal ñëpp di wax ne ñu dugg ci émission bi ci bisimilahi rahmaani rahim di ñaan jeexal ko ci alhamdulilahi rabil alamin di nuyu di ziar njaboot gi ñu bàyyi gannaaw di ziar ñëpp ak mbooleem kilifa diine yi kilifa aada yi bàyyi wuñu kenn ak képp ku ñuy seetaan di nuyu ñëpp daal alhamdulilah. rafet na ñu ngi lay fay bu wér di nuyuwaat waa Médina bi nga jógee rek télé baa ngi ba foofu donc ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di la dalal nag ci plateau bi di la wax dalal ak jàmm ndax it déplacement dafa metti surtout nga jógee ba Médina donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci sa teewaay fii kontaan nañ trop. waaw di ñëw nag comme dañu xawoon am tuuti retard ñu ñëw ci thème bi directement tey ñu indi fiiraange waaw fiiraange nag dafa bëri ay façon ndax it dañ ne ñëpp fiir wala ku bëgg da ngay fiir waaye dafa am degré fiir fu mu war a yem parce que fiir bu demee ba ngay lor nit loolu damay yaakaar ni dafa am leneen lu ci rax lu dul fiir waaw donc fiir war nañ xool ndax ku bëgg daal da ngay fiir waaye tamit amal maîtrise amal grandeur boo xam ni di nga mun a gérer li ngay gérer te doo lor kenn tey balaa ma ci sori ma jox Adja Sali mu ñëw ci fiiraange te defe naa suñu mbokk jigéen yi lañ ciy gën a ñaax sax ndax it lu ci bëri ci ñun lay jóge waa Adja Ndioufa fiiraange bëri na façon fiiraange diggante jëkkër ak jabar fiiraange diggante waajur mooy doom ak waajuram fiiraange ci dëkkandoo fiiraange buñ koy faram fàcce macha allah mun nañ cee wax lu bëree bëri ndax bu dee borom kër bi nga nekkal ci biir kër gi xam nañu fiir d'accord nee nañ ko bëgg fiir mais bu ëppee ak ndof lay doon fiiraange boo demee ba mënuloo koo maîtriser boobu maanaam wératoo dootoo nit ku nite ndax nag soo fiiree nit ki mu nekkal mën na ko fiiree d'accord naa mën nga léeg-léeg nga bajantu daal wane sa bopp ndax jigéen dañ naan booy sëy ci kër booy sëy ak sa borom kër léeg-léeg nga bajantu sax wan ko sa bopp wan ko sa fiiraange waa nattu ko testé ko xool fa mu toll ci yow
loolu am na ci kii mais boo demee ba nga xamante ne nag am na sotti ndox mu tàng am na dagg macha allah ay awra am na yu bëri daal yu ci jigéen ñi di def daal day mujj doon daal ak nitee di ak nitee di daal lay mujj doon parce que nag soo nitee am na yoo xamante ne loo mer loo fiir am na yoo xam ne war ngaa mën a maîtriser wu ba doo ca yegg pour le moment ci nu fiiraange ak borom kër foofu laay yem jox ñi si des ñu intervenir ba ci kanam. waa d'accord li fi nga génn am na solo macha allah comme niñ ko waxee rek mbir bu demee ba dépassé ti mbir loolu dafay xaw a doy waar parce que comme ni mu waxee nii dem na ba nga xam ne day àgg foo xam ne da ngay sotti nit ki ndox mu tàng dama ni est-ce que sax nit ki dañ ne mbëggeel moo ko waral mais est-ce que ki nga bëgg dëgg fiir dina tax nga koy sàkkal pexe wala nga koy def loo xamante ne jaaduwul ndax it nit ku nekk pour man comme ni ñu ko waxee rek looy def te àndoog sa xel rek dañuy naan àndatoog sa sago donc doy na waar ba nga xam ne daal dañuy bàyyi Adja Ngagne mu ñëw ci waa Ndioufa jërëjëf waaye man li may wax rek mooy fiir moom dafa bare façon comme ni ko Adja Sali waxee rek fiir ñu ngi ko gis ci diggante jëkkër ak jabar soit ku jëkkër ji mooy fiire jabar ji wala jabar ji di fiire jëkkër ji te loolu yëpp man bu dee ci jëkkër ji la manque de confiance la parce que mun na am yow bi nga takkee soxna si état bi nga ko fekk nga am déception mun na andi fiiraange googu dalay topp ba ngeen di tàggoo ci kaw suuf loolu dina koy andi jabar tam mun na am loo xam ne dafa jaar ak jëkkëram bett ko par exemple bu ko musee bett da koy fiire ba muy sàngoo suuf ba ñuy am confiance ci moom confiance bu jugee ci conjoint ñaar ñuy waaye dencante wala leneen wala ñeneen rek fiiraange googu du mus a deñ loolu la ñuy dëkkee bu fekkente ne nag entre da ngay gis sax kuy fiire wu jëm par exemple dem ba di fiire jëkkëram dem ba di soode wu jëm dem bay sotti ndox bu tàng wala di def yu bon jëkkëram ñëw di ko agressé loolu yëpp xëy na mbëggeel gu tar moo ko andi léeg-léeg tam fiir da nga koy judduwaale c'est inné day nekk ci yow da ngay gis sax xale bu ndaw nii nekk xale bu ndaw fiir góor ñëw di wax ak yaayam téye loxo mu ñëw intervenir xëcc loxo kooku sànni ñëw kat tatafu yaayam loolu yëpp am na xarit yuy fiirente nga am sa xarit mu di la fiire parce que du bëgg nga am beneen xarit ku dul moom façon fiir yi moo bare waaw bu ci confiance jógee mbëggeel gu tar dina ko def mais nag nit ñun dañu war a ànd ak suñu sago mooy lan xam ne nit ki boo ko bëggee ba lor ko ñàkk nga loo bëgg dégg naa dëgg dangay ñàkk kon nag dangay naxante gëm yàlla aussi te xam ne lu baax lu ne dañ koy bokk lu baax lu ne dañ koy bokk waaw kon may wax ne fiir daal amul njëriñ daal nit ki toujours da àndal ak sa sago nga xam ni ngay gérer dëgg la waaw xamal daal ni ngay gérer waaye fiir bay lor ba pare li ci gën a metti mun nga fiire nit ki soit nga soodi sa jëkkër yaa ngi mujje kaso nga dunda perpète foofu bu ñàkkee bakkanam nga sa àdduna foofu lay yem bu dee sa wujj tam sa àdduna foofu lay yem mais mieux vaut ngeen dund ensemble ngeen comprendante nekk ci jàmm nekk ci salaam dund ko ci bànneex man moo ma gënal nga dem di ko terminer en prison base relation sax dañ ne communication la parce que yaakaar naa ne defe naa ki nga nekkal bu ngeen dee communiquer à chaque fois même lu mun a am mun ngeen ko arranger seen biir effectivement te léegi ñun amatuñu patience su déedéet arranger dara ni suñ biir dañuy ñëw rek ni mu ñëwee niñ ko sentiree noonu lañ koy waxee bu ñu paree di regretter wala ñuy réccu à chaque fois da ngay gis lu mel noonu te ñi ngi wax ci fiir mais jigéen lañ ko gën a teg mais am na góor ñoo xam ne aussi seen fiiraange dafa jéggi dayo ba nga xam ne mayuñu seen jabar yi jàmm bu ñu génnee dem seen xel a ngi ci ne ña nga ca leneen comme ni nga ko waxee rek day mel ni dafay am ñu bett leen ci dara wala loolu tamit mën na ne dañ leen di bett ci dara mën na nekkit beneen côté boo xam ne duñ leen bett ci dara mais nature nit ki la da ngay am góor boo xamante ne dafa xaw a lakkale dafa ñu du lakkale laa
laa ko mun a wax day attaché wu ci yow ba nga xam ne dañuy yaakaar ne yow foo génnee sax yaa ngay wax ak keneen boo demee marché yàgg boo ñëwee ñu teg la pression sonal la doo dund bu neex ndax loolu te dara waralu ko lu dul fiir te gis nañ ni wax dëgg yàlla nit boo ko bëggee man gëwuma ni war nga ko mun a bëgg ba mu ëpp nga lor ko ci mbëggeel googu donc ñun dañu war a seetaat suñu xel gën a waxtaanaat ak suñu bopp Adja Sali ndax it fiir moom lu lay indi loraange rek defe naa ñun war nañ ko moytu war nañ ko moytu comme ni ko Adja Ngañ waxee àgg na ci ay xarit yoo xamante ne dañuy fiirante da ngay gis koo xamante ne du bëgg ngay ànd ak kii ba pare di ci boole keneen man gis naa loolu ma ne ko gis naa loolu mais dafa nekk loo xamante ne am na ñu koy dund boo attaché woo ak nit di ànd ak moom tout le temps keneen ku ñëw ku nekk rek daf lay jéem a baare ak moom fekk du mbañeel mais cofeel gi mu am ci yow la cofeel la loolu la man mi di wax ak yow am naa ko mel noonu ci man day am mais nag nañuy ànd ak aussi suñuy xel parce que duñ la bëgg a bokk parce que booy ànd ak nit ki aussi da ngay xam ne du yow rek yaa ko mën a bëgg def ko nii am na ñeneen ñoo xam ne aussi dañuy am cofeelam mais ku nekk dafa am foo am yem ak am fooy limite booy yem ak moom tey li ma séq ak Adja Sali mën ko séq ak yow séq ko ak keneen bokkul daal te ku ci nekk fa nga teg nit ki rek moom war na xam ne teg nga ko place dëgg la ba tax na tey dañuy yaatal si mbirum fiiraange ndax Adja Sali li mu indi ci loraange bëri na te lépp dara waralu ko ñu ne mbëggeel la te man mbëggeel buy lor man xaw ma ko déedéet kii doguma la Adja kii parce que dafa am lu mu dundoon sama enfance dañu fi ñu dëkkoon ci Médina dañ fa luye woon benn locataire ku góor mu nekk fa ak jabaram yàlla def nag amuñu woon njaboot paa bi dafa fiiroon a fiir ba nga xam ne buy génn moom le matin nii ndaw si day def léppam dina ndékki moo koy wutali ndékki defal ko lépp mu sangu def lépp mu tëj ko ci bunt bi ci néegam paa bi tëj ndaw si ci biir tëj ko ci néegam dem doxi soxlaam ba ñëw tamit moom ban genre mbëggeel gu metti ak fiir ndax ndaw sa dafa jekkoon nag rafet xees jonga ma mais amul confiance munu ko bàyyi daal ci kër gi mu tijji ko moo koy tëj bu ñëwee tijjiwaat waaw boobu maa ñi ngi nekk xale léegi man ak sama petite sœur la jëloon def leen ñun ñoo doon seen doom ndax dama demoon ba sama petite sœur bi ñu yem taay léegi bi ñu yemee taay sama papa daf ñu daan jëndal ay ensemble ñu koy nuróole dàll yëpp ñoo koy nuróole bu ko defee bu jëlee jabar ji teg ko ci kanam ñun lay jël maag sama rakk bi teg ñu ci gannaaw di wër na ñun ñooy ay doomam mais fu muy dem moo ko ndaw si bu ñëwee la koy tijji xanaa ndaw si xale la non jeeg bu mag la kooku yaru na mais amuñu woon doom kooku yaru moo tax mën a lépp rek ci compréhension la gis nga jigéen ki bu yaroo lu ko jëkkëram teg dina ko nangu moom déjà accepté na que ne jëkkëram dafa fiir mu fekk si ko ci loolu waaye loolu gis nga bu metti na de ñëwee xoolal njuufa ci la koy tijji mu togg parce que day génn ci néegam ñëw ci waañam bu toggee ba pare ñu lekk def buy génnaat da koy tëjaat dem palanteer ak léppay tëju te palanteeram mi ngi féete ci mbedd mi. waaw mais loolu. mu accepté ko nag. waa Adja Sali jommi woo mais ko ba pare ndaw si du ko kaas. non mais kooku dafa dof. wallaahi kooku nitewul léegi mu ngi France kooku nitewul moom ak ndaw si mais loolu lay dundaat France rek. waaw mu ngi France mais kooku ma ne ko loolu lay dundaat France aussi. parce que nit ki li nga bëgg boo ci mënee am maîtrise. bu ko tijjee day ñàkk tooy xet. yow boo ñëwee di romb mais sëy bu amul confiance. ndax waaw jaratu ko man dooma tëj. nit ki su fekkee ne yow li nga bëgg. amoo ci maîtrise. amoo ci confiance aussi. amoo ci maîtrise laay ñëw ba pare. parce que boo bëggee dara. ne man maîtrise aw ma ci maîtrise li ma bëgg nii. man pour man maa ko war a xool. man rek maa ko war a gis. keneen waru koo gis. déedéet. àddina du noonu. li ma arrangé rek parce que yow. su fekkee ne da nga bëgg nit ki takk ko indi sa biir kër. waaw soo wóoluwul nit ki. defe naa ba mu dem da ciy gën a yomb. dëgg la li dafa ñaaw sax di ko tëj. mais tëj nit moom. bu egsee ba foofu doy na waar foofu moom. mu nangu ko de mu nangu ko lool njuufa. non est-ce que tamit xamul nekkul koo xam ne miinul dëkk bi. xamul fii miin bàyyi ma waay fi la yaroo fi la màgge. billaay wallaay yarax kii la ndaw si. mais damay jàpp ne aussi bu ñuy def loolu duñ la bàyyi noonu rek. nga ànd ak sa sago. mais nit ku ànd ak sagoom defuñu la dara. de c'est que ndaw si lenn dafa bëgg jëkkëram mu fekk si ko ci li muy bëgg.
jeex na tàkk tëj ma nga tëj ma tëdd jàpp sama ñaam. très bien sëykat la de. te booba média yi demee wuñ noonu nga am ay poste téléviseur amul woon xëy na poste rajo ngay am di ci déglu dañ koy tëj buñ ko tijjee ba mu génn nii pour ñoo toog day ñaqatooy xeb te waxtaane wu ko kaasu ko defu ko dara fu muy dem nag jël ñu sànni ca gannaaw oto ba maag sama rak ñu ànday dem fu muy dem ñoom ñaar wallaay muy lu metti moo tax lépp rek. moo tax ci jigéen gi la daal lu ñu naan amul rek. waaw wallaahi am na. am na gis ñuy dund lu gën a pire loolu. doo ko foog mais lii nii moom maa ngi koy door a dégg. waaw wax dëgg yàlla loolu am xale waale wu ma ko mukk nag. xale wu ma ko looloo am moo tax Adja Sali li ñuy wax ne du jigéen rek kay fiir ah moom ci loolu la ñëw. waaw ndax lii moom fiiraanga góor la te ëpp na. te ñun suñu man jigéen laa doon gën a blâmer mais lii moom franchement góor day gaañ. góor bu fiir ëpp na ah mën na laa rey. dalay rey wutal la mandat mën na laa rey. effectivement bare na fi nag. ñun ñoo gën a ëpp maîtrise. waaw dafa feebar. parce que am na ñoo xamante ne seen fiiraange dafa dem ba dafa ëpp dayoo. ñooñu wéruñu. parce que nag su fekkee ne da nga fiir ba yow li ngay fiir amoo ci maîtrise. waaw muy diggante jëkkër ak jabar waaw di diggante même da ngay gis ci kër yi. bàyyi di fiire doom. waaw yaayam waaw. parce que boo gisee loolu. des fois jigéen dafa am benn kii bi benn complicité bu mu am ak njabootam. léegi yow su fekkee ne yow sax njaboot macha allah da nga leen a ëmb. waaw doon mère poule. nga xam ne sax njaboot foo toll ñu ngi ak yow. foo toll ñu ngi diisoo ak yow foo toll ñu ngi waxtaan ak yow. ku góor ki mooy chose mu fiir. parce que li koy fiirloo mooy danaan ñu ngi seen yaay. lu ñu am moom lañ ko jox. waaw lu ñu loolu moom seq dëgg moom lañ ko seq. donc fiiraange dafa bëri façon. waaw fiiraange bëri na façon fiiraange bëri na fu muy tegu. léegi bu ko defee commencé di kaas wax ji di embouteillage bi di am. moo tax tout le temps ci côté boobu tamit dama naan jigéen ñi. tout le temps nañuy jéem a écarter tuuti di dugal. waajur bu góor bi ci njaboot gi pour ñu mën ko ci boole. waaw ñu di ko boole ci njaboot gi waaw parce que yow bu fekkee ne da nga jur sa njaboot ba pare tamit ku jigéen ki moo leen di traceel ñu def moo leen di wax ñu def foofu fiiraange foog mu taxaw fi dëgg la même entre yow loo sa doom maîtriser sa bopp foog nga am fiiraange bu dugg effectivement moo tax jigéen ñi nañuy éviter ci côté boobu bu dee xarit bi nga xamante ne da lay fiire dalaa bëgg waaw nee na dalaa bëgg lool moo tax mu lay fiire mais na xam ne du pour yow doo pour moom rek am nga xëy na ay rakk am ay mag am ñeneen ñoo bokkal ni mu la bëggee xëy na ñoon la ñeneen bëggee kon nag moom tamit dafa am benn place bu mu war a yam ci yow li ci des mu bàyyi kook ñeneen parce que nag liñ olof naan ñu jox la lépp nga jël lépp bu yàggee ñu daf la téye sa loxo waaw ci côté boobu loolu tamit fiiraange day am foofu muy diggante xarit ak xarit mais moom day topp bëgg-bëggam rek ndeysaan bëgg na la bu gisee tey nga taxaw ak njuufa sax bu subaa mu ne waa moom de léegi dafa am xarit bu bees waaw commencé di mer léegi nangam commencé daal di commencé mer affaire yooyu di ñaxtu moo tax tout le temps il faut ñuy am maîtrise loo bëgg-bëgg dara da nga war a am maîtrise ci li nga bëgg mu dëgg la gis nga ndey di jur doomam di ko fiire ak jabaram loolu fiiraange dafa am waaw seen daf ci am waaw dëgg la loolu moom bëri na fi bëri na fi mais kooku amaana dafa jur doomam xelam fi mu toll rek la defee dafa jur doomam ba mu màgg mu tafoo woon ak doomam di ko diis léppam di waxanteeg moom léppam mu xëy suba tey da koy séddoo daas waa day dugg ci metti biir day metti ñëw daal di écarter tuuti diggante bi dugg ci diggante bi bu amul tuuti compréhension xalaat ne moom mii kat da caa toll woon dem ci kër day daal di indi fiiraange dëgg la bu metti seen diggante bu ko góor ki jëndee lal mu ne ko jëndal ma bu bees mu jënd daal moom mooy nekk bare na ci bare na ma ne ko moom mooy nekk wu daal di commencé indi loo xamante ne macha allah doo comprendre yooyu yëpp nekk ci biir kër yi dëgg la te ñun jigéen ñi amaana lu ci bëri ñun lay doon ci ñun lay jógee donc il faut ñuy wax dëgg yàlla di am benn maîtrise bi di surmonter lu bëri macha allah tey jéggale lu bëri nga xam ne ñun lépp lu ñu bëgg rek am na keneen ku nekk ci el bi bëgg ko nañ ko jàppale ci bëgg boobu wallaay am na solo de waaw billaay njuufa loolu mooy andi problème entre sax goro yi ak seen jabaru doom yi loolu la loolu fiiraange gu ëpp rek non am lim wax am na solo te loolu dafa bëri ñu koy dund ak seen goro yi di ko jooy te loolu yëpp fiiraange rek la di ko jooy naan kii li mu doon wax ak man waxatu ko ak man li mu ma doon defal kii nii dafa ne
lu mu am rek jox na ko ndaw si wala ndaw si daal moo koy gën a jege parce que en quelque sorte nit tam buy takk jabar wala muy am jëkkër pour loolu la daal dëgg la lu bari loo doon séq ak sa yaay wala sa leneen yow sa jëkkër nga koy séqal wala sa jabar moo andi fiiraa ngay nag ngay fiir di wax di kaas di mer ba di andi ay problème daal ci kii yi bare na tam ci entre yaay ak doom yi comme ni nga ko waxee rek da ngay gis di ñaari ay mag ak rakk nga gis ñuy fiirante waaw sama yaay yow la gën a bëgg waaye yow yaay kii lii ngay defal lii loolu moom am na ci famille am na ci famille ba si doom yi ak seen yaay sax loolu mais nag des fois yaay dañuy def loolu de dañuy am ku ñuy xaw a yëkkati noonu xam nga waaw loolu nag mooy indi xam nga des fois fa nga jur sax njaboot waaw yërmande day dugg ci waaw kay ñenn ñi waaw ndeysaan question bëggee ku ci nekk bët bi nga koy xoolee am yërmande gis nga man ak sama caat ci biir kër gi xale yi dañ ma naan ne tout le temps ne man moom laa gën a bëgg lu ma def mën naa non caat yi nag ñoom dañoo am sens ñoo gañe moom caat yi moom ñooy gañe à chaque fois problème bi du loolu c'est que des fois nga tëjeeg macha allah doom joo xam day am yërmande ci yow waaw te mooy gën a attaché wu ci yow gis nga foo tëdd sax doo ko seetloo day ñëw bokk sa kaw waaw bokk ci sa wet kooku ay na am na dina am complicité bu am seen diggante boo xamante ne mun na am ci mun na am du am ci keneen ci ñeneen léegi nag loolu bu fekkee dañ koo jël bëgg koo indi fiiraange seen diggante day daal di metti waaw dañuy damay toog ñu toog ñoom ñëpp ma ne leen sama caat mi daal ku may bëgg maak moom ku may bañ maak ña ca des ñu ne waaw baax na ñu ngi lay booleeg moom balaa 5 minutes di jot mu ñëw ne ma waa maa ma ne ko nanga mu ne ma nii ñu daal ñoom ñëpp ñu xàqata ñu ma sa caat mi ñu lay bàyyil mu ngi noonu de léegi yéen defante leen billaahi dafa metti de dafa mel ni caat yi ñoo gën a tax seen yaay fii moom mais nag macha allah day am yërmande doom yoo xam ne dañuy am yërmande seen yaay waa dëgg la waaw ñu nga ca sa ñoo gën a nangu toppatoo sa lépp ñoo gën a nangu macha allah voilà mais doo manifester tout le temps da ngay am maîtrise yow mi nga xam ne rek yaay waajur am na yoo xamante ne yow waroo ko manifester warta génn ci yow mun nga faw ak say doom peut-être comme caat yi nii ñu naan la caat mi moom nga gën a bëgg ak nangam ngay faw ak ñoom ci kaf daal ci kaf mais tout le temps bul wane li nga xamante ne moom nga gën a bëgg déedéet ak lu mu mënti doon ci àdduna muy jëkkër ji nga nekkal muy leneen bul wane mukk ne lii yow moom nga bëgg nii ñun nag maîtrise boobu amuñu ko rek moom moo ñuy amuñu ko ñi nga xam ne ñoo ko ci amit xëy na am na ñoo xamante ne ñoom maanaam li may wax ne yenn ëpp yi ñuy def ñooñu wéruñu déedéet man foofu laa ko waaw loolu moom c'est à éviter parce que kuy fiire yenn fiiraange yi ba mu dugal la ci yenn musiba yi kooku defe naa ne ak wéram des na daal ak wéram des na njuufa ba jël sax nit fay ko muy topp sa jabar fay nit muy lay toppal sa jabar boo génnee liggéey mu defe ne dem nga ne as tuut nga daw ñëw yépp yaa ngi xool pour gis lu ñaaw daal ci moom. mais loolu fiir ak manque de confiance la loolu baaxul parce que nit ki tamit war nañ ànd ak tam suñu sago bu baax. sëy bu amul confiance aussi amul solo muy dem ak moom amoo confiance parce que jigéen mën nga ko fekk sax ci yenn conditions yi takk ko ci yenn conditions jële ko ci mais mu ñëw nga teg ko ci raay yi mu nekk nit tuyaa ba nga yam waaw mais bu fekkee ne yow da ngay topp nit ki rek topp nit ki rek tout le temps yaa ngi ci moom tout le temps yaa ngi gëstu lu bon parce que ndax lan xëy na fekkoon nga ko ci dara nga jële woon ko ci loolu andi ko déedéet bu ko toppati ci loolu déedéet yow léegi jëlal raay bu baax rek ne kii lu baax la war a def changer ko vie lu baax la war a def nga topp ko ci loolu topp ko ci lu baax loolu di ko entraîné ci lu baax loolu amaana lu baax dina dem ci moom mais su fekkee tamit nit ki yow da nga koo andi ba pare wóolu woo tout le temps ngay xool bu taxawee nit sax nga ne ka mu taxawal bu nuyoog nit nga ne ka mu waxal bu tegee portable am nga ñëw li jël bu yàggee sëy bi du dem dëgg yàlla day maar day doy waar nag dëgg yàlla nit kese la te mënuloo nekk ak moom ndax nit kese la lu mu mënti doon base lu mu mënti doon ci àdduna rek wóolute da cee war a mën a ne ba pare leneen lu ngeen di doxal ngeen doxal ko mais su fekkee wóolute amul ci li ngeen di def wax dëgg yàlla ànd ba du neex buy xarit ak moroomam di ak lu mu mënti doon koo seqal ci àdduna rek war ngaa jël sa base yow ne man kat kii wóolu naa ko nga mën a teg li ngay teg ànd ak moom ci yoon mais ni ànd ak nit ba pare
amuloo kóolute ci moom chaque jour nga di ko gëstu di ko xool di lijjanti lu bëri même des fois da ciy dem ba nga xam ne dangay woo sax ay doomam di leen enquête waaw dëgg la di woo ay doomam di leen enquête di def yoo xamante ne yu sew yoo xamante ne macha allah kenn boo jeexee rek gis boo jeexee te am na tam ñoo xam ne dafa am ñoo xam ne aussi dañuy tax nit ki fiir da ngay gis koo xam ne comme jigéen ñi jëkkëram di xëy tàgguwu ko waxu ko ne damay dem fii wala dara bett ko mu dem te jëkkëram yëgu ko keneen ñëw daal dina jëkkër ji gis naa madame béréb sàngam bu dee ku góor ki la mu ne gis naa kii bu dee ku jigéen ki la mu ne ko gis naa monsieur Fële loolu yëpp day yàq diggante te day andi fiiraange kooku bu fekkee ne xelam dafa gàtt dina na waa kii tàgguwuma kon lan la doon def foofu xam nga déjà fiir ñëw na mun na ko topp te xëy na fa ñuy mujjee du neex loolu yëpp tam c'est à éviter nit ñi di bàyyi gis naa monsieur gis naa madame dafay andi fiiraange te entre ñaari conjoint te day yàq di waaye nag gis nga nit ku nekk boo génn sa kër nga am kilifa ak lu mu gàtt waxal sa jëkkër ne ko sa borom kër damay génn bu la bàyyee nga dem bu la teree nga toog parce que bu boobaa tey bu ko Adja Sali woowee ne ko gis naa diw dina ne ko tàgg woon na ma effectivement mais xam nga bàyyi ba sa jëkkër dem aussi ngay dem nga tëj sa buntu ne balaa ñëw mun naa dox li may dox yow xamal ne yaa ngi génn rek mais bul xam kan moo lay gis moo tax yooyu yëpp day indi yabeel aussi si diggante nit ak nit manque de confiance aussi daf koy indi nit ki lu mu metti dee ko wax dëgg gisuma lu fi jar fen déedéet da ngeen di ànd waxante leen dëgg su fekkee dala tere aussi nga toog parce que ci dem boobu bàyyiwuñu la mën nga dem dara dal ci diggante bi mais bu boobaa lan ngay wax yàlla mun na la nattu mun na la nattu moo tax ñun dañuy war di ànd ak suñu xel ak suñu xalaat à saa su ne ci lépp loo xam ne ñuy dem rek ñu yëg ñi ngi koy def bu ko defee mais comme ni ñuy waxee sànq maa ngi bëgg a dellu siwaat si Adja Sali fi mu doon waxee si yaay ak doom mais est-ce que xam nga ne am na réellement doom ñuy dund yoo xam ne seen yaay carrément day wane que ni man diw laa gën a bëgg nekkul ci ay caaxaan de xam nga yow da nga ko waxee cadre fo parce que sama caat mi nii da nga ko kafee mais am na ñoo xam ne réellement dañuy dund loolu te bien vrai que ñoo bokk ndey ak baay mais da nga ciy gis yaay ju koy ne diw sax moo la gën diw moo la def nii di sous-estimer ki nga xam ne mag la wala xale la di ko def yoo xamante ne fu mu toog moom bu wéetee day laajte est-ce que kii moo ma jur tey te lu mel noonu aussi ñi ngi koy dund da ngay gis tamit kër goo xamante ne yàlla dafa bind te yemalewul tey day may kii mu xañ kii mais ki nga xam ne mooy indi à chaque fois moom la ñuy teg ci kaw ñi nga xam ne amuñu te yàlla dafa maye te yemalewul donc day may kii lu rëy kii lu ndaw kii lu tuuti kii dara donc yow boo leen juree jàppal ni tey ki am di joxe yàllaa ko jox te mënoon na jox keneen effectivement léegi yow boo dee mère de famille bu mat wala père de famille bu mat loolu warul feeñ ci sa biir kër non parce que war nga fexe ba xam ni tey kii di indi lii di dugal ci biir kër gi dana dem ba nga xam ne du ñu xam sax ndax kii indiwul dëgg la mais da ngay gis père de famille boo xam ne fu mu toog day mbubboo ko ni diw de bu dul woon ak moom ñu torox bu dul woon ak nii ñu def nii ñeneen ñi dañuy am lu leen metti dañuy vexé wu de wallaahi lu ma gis la dañuy am lu leen metti à chaque fois ñuy xalaat te gis nga nag bu dee jigéen la jaral na ko bu amul liggéey sax dana ko yóbbu si naka sa dul noonu pour mën a indi am ay bénédiction ay waajuram wala dara te doo xam fan lay jëlee lim lay jox loolu tamit point la boo xam ne ñi ngi koy dund nag bu baax ci biir kër yi waa Adja Ndiouf fa loolu waajur bu ko defee wala nga waxe ko rek sa gëm yàlla des na ba am pare amoo ab yar bu mat yar bu sori dëgg la ndax nag su sa gëm yàlla matee dëgg di nga xam ne yàlla dafa bind te yamalewul te kooka yàllaa ne moo yor seen wërsëg dëgg la man damay wax ne tout le temps xale bi nga xamante ne yàlla da koo jox ci biir kër muy andi kooka yàlla dafa jël seen wërsëg teg ci loxoom jaarale ko ci pour mu indi ci biir kër gi kooku nag xëy na mérité na ay encouragement ay félicitations mais du tax nag nga jël ko teg ko ci kaw ñi si des ñun nag Sénégal looloo ñu manqué bari na fi lool moo ñu manqué ci nit doom ji nga xamante ni dafa ñëw di la jox da ngay defe ne moom rek léeg-léeg sax nga teg
teg ko foo xam ne di def ak moom yoo xamante ne du nawloo ñeneen ñi nekk ci biir kër gi. mukk te yow mi nga xam ne yaay waajur dangaa war sa doom nga xamal ko ne ko ñii yax ñoo ma bokk ndey ak baay defaloo yàlla lu tax mu jox la ko bàyyi leen ñoom it defuñu yàlla lu tax joxu leen jox la ko kon yow mi mu jox jaarale ko sa loxo yow mi nga xam ne yaay waajur bi yaa koy teg ci yoon li mu am mu di ko bokk ak ay rakkam di ko bokk ak yéen ñi ci biir kër gi te du ci wane benn beew waaw dëgg la benn beew du ko ci wane mais su fekkee nag da nga koo tungóom teg ko ci kaw defe ne bu yàlla ginnaaw yàlla moom la day metti parce que moom it day tegu fa mu war a tegu ndax xale nag soo ko tungee moo rek mu tungoomu boo koy yëkkati muy yëkkati léegi nag yow yaa war a xam ne yow mii yaa jur ñëpp te ñëpp doon benn ci yow nga yemale ñëpp doon benn ci yow nga yemale muy ko góor ki di ko jigéen ki ñëpp a war a yem ci yow dina dem si doguma la ba ci nga xam ne wërsëg bi mën nañ ko jox ki gën a ndaw ci famille bi ñi mag amuñu waaye dañuy daal di jël ki nga xam ne moom mooy xale bu ndaw mu bëgg nag di conditionner ay magam waaw te du yoon commencé nag lu ñu wax mu wax leen mbaa mu teg leen seen ànd xamal leen ne yéen da ngeen fee nekk mais tekkiwu leen dara waaw te nag gis nga loolu waajur wu jigéen war na koy éviter ci biir këram ndax dangaa sëy xëy na fa sëy jote li la war ci sëy yëpp nga def ko yàlla may la njaboot ne man yow li nga sëy ci biir kër gi kat bu doon ñaari doom nga am ci kër gi yoo xam ne dinañ tekki sax dinaa leen yëkkati ñoom ñu tekki fajal soxla ñi ci des loolu la nit ñi war di jàpp yàlla moo jël ñaar ñooñu teg li muy teg ci seen loxo ngir sagal la yow mu ki jigéen ki nga xam ne dangaa sëy ci biir kër gi dëgg la donc loolu yow bu fekkee ne nag yow xamoo ko ba tax nga jël ñaar ñooñu wala kenn ko nga xam ne moom la yàlla jox yëkkati ko teg ko ci kaw bayal ko ba di ko teg ci bu dee ay magam ñu nga fa te amuñu dara nga teg ko ci seen kaw defoo dëgg defoo yoon te defoo loo xam ne lu jaar la te boo seetloo sa bopp war a xam ne bu dee nit nga rek li nga def du yoon fiiraange du fa jeex du fa mu jeex parce que yaa ko instauré ci seen yaa instauré sa njaboot yow yaa njëkk a indi fiiraange seen biir waaw mais bu fekkee ne yow yemale nga ni nga war a yemale yow waajur wi ba nga xamante ne ka am ak ka ñàkk nga yemale leen ñuy benn ndax wërsëg nag yàllaa koy joxe yàllaa koy joxe muy ci sa biir njaboot boo gestoo ci beneen njaboot it fekk ko ca kon yàlla mooy joxe njaboot yàlla mooy joxe wërsëg donc yàlla bu joxee wërsëg kooku na nga fexe ba bul indi noonoo ci sa diggante ak njaboot dëgg la loolu rek nga mën a def deful yoon nga teg ko waaw pour que sa famille suudewu des fois ñu naan sama njaboot gi de dañoo tasaaroo ñoom nekk lu ci ëpp nag kilifa yi ñoo leen di tasaare parce que fiir bu duggee rek seen biir noonoo day daal di dugg fiiraange dugg seen biir noonoo daal di taxaw day su ko defee ñoom ñu écarté wu ku nekk nag di jaay sa morom li ne ka amul daal di toog ci ruqam nga gis ko mu mel ni yarluwaan ci biir kër gi parce que dañ ko tuutil bu dee ko xam boppam la day daal di toog ci ruqam jàpp waaw bu dee keneen la mu dem ci leneen ñu naan moom de boo ko fekkee seen kër da nga koy fekk mu toog ci ruq nangam nangam parce que aisé wul seen kër te dafa am lu ko metti waaw am lu ko metti teguñu ko fañ ko war a teg teguñu ko place am léegi moom bu dee ko am jom la ku mat dëgg da ngay daal di gis mu écarté wu toog di leen seetaan en tout cas am na waajur yoo xam ne loolu du daw seen biir kër gis nga malgré que loo mën a am à chaque fois da nga ci gis koo xamante ne même bu dee xale bee yor joxal sa mag la koy wax mu jaarale ci biir kër gi mu toppatoo waa kër gi à chaque fois booy def loolu même yow boo fi jógee en tant que kilifa kër gi du tas parce que tàmbali ngeen loo xam ne tey yaa ngi jël ki mag nga teg ko ci kanam jël ki ndaw malgré que koo koy joxe mais du feeñ du feeñ foofu parce que da ngay def loo xamante ne ñoom ñëpp kenn ku nekk da ngay gis sa bopp ci biir te doo am dara lu la ci metti mais en tout cas daal war nañ xoolaat suñu bopp am na nag ay kilifa yoo xam ne noom wax dëgg yàlla nañ naan fa ndox daan taa ba tey boo demee fekk fa tepp yooyu du am ci biir kër gi à chaque fois kii ñëw di joxe en tout cas bëri na ñoo xam ne daal ñi ngi souffrir ci lu mel noonu mais dañu war a xam ne rek yàlla dafa bind te yemalewul ndax it yàlla moo xam li tax mu jox la wërsëg bi tax nga mën ci jiitu pour nga mën a jàppale say sœur ak say frère amaana sax loolu mission la boo xam ne yaa ko waroon def keneen mënoon na ko jël mais ci yàlla ci yow la ko jaarale kon da nga war a gëm ni ndénkaane bu nekk ci sa loxo la rek boo war a jox keneen ak keneen
en tout cas daal doy na waar ba loolu nga xam lépp ne yar la Adja Ndioufa yar dafa am solo sag njaboot gis nga sag njaboot am na noo leen di yaree am na yenn comportement yoo xam duñ ko yor duñ ko yor tout le temps ki nekk mag dañuy xam ne kii mooy mag wujje du am mukk ci sa biir kër mukk ci àddina parce que yow tout le temps ki war a teg nga ko ki ci war a topp na ci ku ci ne xam nga sa place ku ne xam nga sa place te yow ka nga xam ne mooy responsable xamal nga ko ne yow yaay responsable ak nu mu mënti demee yow yaay responsable dëgg la tey jii bu fekkee ne am naa doom joo xamante ne moom moo xëy na moom la yàlla ubbil buntu muy ñëw di ma jox man waajur bi maa warta manifester loolu déedéet danga koy nëbb rek keneen ka nga xamante ne yàlla def na xëy na amul wala dara man tout le temps dinaa ko sàng sutura ci seen kanam ba nga xamante ne dinaa xamle ne moom kat li mu am mu néew mu bëri mu ngi koy joxe di ma ko jox dëgg la di ko sagal ak yow li nga indi ñu ñu boole ci ñu def ci biir kër gi noonu lay demee mais yow su fekkee ne tout le temps yaa ngi toog ak sa njaboot naan leen diw de moom de amu fi njariñ moom de nangam moom de ña dee ca àll ba sax ñoo ko tane waaw mu di ko dégg affaire yooyu tout le temps nga di ko wax même xale yi duñ ko jox déedéet duñ ko jox ci duñ ko jox foofu tout le temps yow yaa créé wujje bu am sa biir kër rek yaa ko fa indi créé dëgg la lu am sa biir kër yaa ko fa indi parce que yow yaay toog ak sa njaboot wax leen ne lii moo war a ne lii moo war a ne yaroo sa njaboot yaroo leen ci diine yaroo leen ci ñu toppante ku mag jiitu rakk topp ci ndax mun ngaa mag ñëpp ba mu des sa mag dëgg la mën ngaa mag ndey mag baay mag tànta mag leneen mag nijaay mag leneen mais mag mënoo koo mag déedéet te nag lu mu amadi lu mu ñàkk war nga koo mën a teg ci place am te soo amee yàlla dimbali la nga ni man sama mag bi te loolu ñun waajur yi ñoo koy war a def ci suñu boppi doom yi sama doom ju mag ji amul nañu jàppoo famille dafa war di suude di jàppoo wallaahi xàcceendoo tey kii amul ñun nañu jàppoo mooy suñu mag nañu ko tegal projet nangam bëgg nga ko nii ki nii naaka naa ñu yëkkati jox la foofa wujje du fa am déedéet mais bu fekkee ne nag yow dangaa ñëw sa intérêt bopp te ñun jigéen ñi nañu bàyyi intérêt personnel suñu intérêt bopp rek a ñu teg ci kër yi ba ci baay bi danga koy fiire ak njaboot gi pour sa intérêt bopp waaw mën naa am ni ñu yor nañ ma ko jox bu ñu naree jox papa nga ne bu leen ko jox da koy dem joxi ji nangam da koy dugal fi na ko gas suul sa yoon nekku ci dégg naa dëgg na ko gas suuli wallaahi na ko sotti ci mbedd mi sa yoon nekku ci dëgg la moom mais da ngay instauré loo xam ne sa diggante ak sa njaboot sa seen baay ak ñoom wala ci waaw bu leen ko jox dee leen ma ko jox yow ñu di la tuur rek yow nday ji nga ne paa bi day fiir bu ko defee mu fiiraange dugg fiiraange day nee nañ barke baay fiiraange dugg ba nekk barke baay fiiraange dugg mais yow bu fekkee ne sa njaboot lu ñu am bu ñëwee ne la kii sa nga ne dem leen ci seen papa ndax nag quoi qu'on dise ba ngay xëy di jàngi école wa ko def yeneen moo sacrifié woon di def ci yow ba nga yegg fa nga yegg di jàppale sa yaay di jàpp ba nga yegg kon tey soo demee lu mu mënti demee waruñ koo écarter ba muy fiir ci ruqam te bëri na ci kër yi nag gis nga li ngay wax nii ci kii ci borom kër yi la ëpp ci biir kër yi xam nga lu tax xale yi fiir yaay yi lañ gën jege même bu ñu jigee yaay ji moo war ne doomam sa papa mii demal defal ko tey naa la xamal tey Adja Sali dafa aaru de leen naa la xamal bu fekkente ne dafa am jabar keneen fi affaire bi tracé wu danga koy wax même bu amee jabar feneen tey lay tey dootul am dara Adja même bu amee jabar kooku moom day ñàkk ba faw yow wutalal say doom barke dëgg la barke wutalal say doom barke suñuy waajur yi dañ daan am ba ñeent mais terewul da nga daan xeex yow pour noo ko gàddoo en charge noo ko téyee xamee néegu loo am da nga naan naa ko def ci moom waaw ba xëy na yàlla def mu jóge fi wala dara moo lay tàggaleek moom mais loo mën da nga koy def ci moom te boobu nag gis nga boo koy def day feeñ day feeñ ci njaboot day feeñ ci yow gis nga ki fi gën a sagal baayam gën fi jàppale baayam boo ko seetee xool da nga koy def nii ci nit ñi kooku amul werante te ñun jigéen ñi nag dañ ko war di xeex dañu war di xeex suñu doom yi di defal seen baay yi di leen jàppale ba fiiraange du am ci kër yi ndax am nga fi di nga fi dugg ci kër fekk baay boo xamante ne mu ne wéngu toog ndawloo wuñ ko ci biir kër gi ndeysaan teguñu ko fenn te loolu lépp jigéen jee ko waral ci biir kër gi ndax fiiraange moo koy dugal ci am na beneen jabar wala def na nangam wala mu ngi toppatoo nangam kooku sa yoon nekku ci billaay sa yoon nekku ci li la warloo ak moom li ko warloo ak njabootam yow fexeel ba loolu ñu di ci dox
indi nga lu am solo ma ne ko Adja Sali indi na lu am solo ndax it wax dëgg yàlla xuus na trop waaw te àll lay waxee nag maa ngi waxoon ñu ko daal man li may wax mooy en tout cas li may wax indi daal moom wax dëgg yàlla buñ ko dégloo aman aw ma dara lu ma ciy teg wax dëgg yàlla parce que tamit man naa ca teg dara nag dugg nga bu baax si biir kër yi te buñ la dégloo dinañ xam ne li nga wax lépp dëgg la te dafa am réellement ci biir kër yi donc lii mooy thème waaw mooy thème da ngay dugg si biir ba sentir ni yow sax yaa doon dund loolu li mu wax lu wér la li may wax it mooy man li ma mën a wax rek mooy est-ce que ñun ñii tey jii gënuñoo fiir suñu yaay yi démb ndax ñoom niñ doon dund ci biir kër yi nekk ay ñeenti jabar ay soxna ci biir kër yi di assumer doo xàmmee yaayu kii ak yaayu kee ak lii dafa meloon ni ay mun naa ne daal comme doomu baay amul woon kër yu mag kii day kër yu mag yi moo amoon da ngay gis kii jóge aawa bi ñëw tëdd ci néegu ñaareel bi ñaareel bi dem tëdd ci néegu aawa bi ñetteel bi fii doo xàmmee ay léegi loolu amul léegi amatul toggal aawa moom laa la wax moo tax mën na la suñu yaay yi ñëw toggal la amatul amatul di sa njaboot waaw ko toppatoo yàlla boo doon jabar ju ndaw ju mujjee sëy ci biir kër gi amoo benn kii bi nga yor ay doom yu ndaw moo la koy daan dund ñoo daan sang ñooy bàcc ñooy def lépp léegi booy génn da ngay dénkaane sa njaboot kon nag fiir gi moment yii la gën a metti que bu yàgg ba ci sunu yaay yi loolu tam lu jara noté la waaw ñu dafa mel ni ñoo gën a fiir li nga wax am na waaw ñoo gën a fiir bu jëkkoon ñoom danga naan xamuñu sax lan mooy fiir xamuñu ko dëgg la parce que li ñu xam mooy comme niñ koy waxee partage la ñu xam partage te boo duggee si benn kër tey sa doom ak sama doom mënuñu xam kan nga ci jur déedéet mënoo xam kan moo ci bokk ak leen ndey ak baay di nga ci dem ba ci kenn ci biir kër sax amul doom nga gis ku jël doomam jox ko mu yoral la ko mais léegi loolu amatul su ameet bëriwul dëgg la parce que lu indi loolu dafa mel ni comme am na ko ma mës ni jigéen xëccoowuñu lu dul ndono fiir gi yëpp ndono la waaw te lu si ëpp yow booy séntu ndono dangaa xam ndax yaay jiitu ki ngay ndono doon am dee loolu nag lañ di parce que yow à chaque fois boo jiitalee loolu yow mënoo xam ndax sa jëkkër moo lay suul déedéet te defe naa même bu fekkente ne yàlla dogal na ngeen di dund bu ngeen tàggoo woon sax am njaboot la fa sa waa kër mën a amit loolu rek la fay am te alalu àdduna ba nga xam ne tey fii lañ koy bàyyi dafa jarul yenn ñaawte fii jaru ko man non Adja Sali fu dugg dafa xóot mais dama gis matériel dama gis réellement ñoo xamante ne wallaahi li ngay expliquer nii non man dama ko gis dama ko gis dund si biir famille ci kër yi dama ko gis ci kër yi nga xamante ne wax dëgg yàlla waa kër ñu góor ñi da ngay gis borom kër boo xamante ne bu doon dara loolu la lay jooytu kër gi loolu la lay jooytu dana naan man dama mel ni doxandéem dem ci biir kër gi rek duñ la faale joxuñ la benn kii joxatuma cër jabar waxi noppi muy lu doy waar loolu mooy waral waa paa bi dem ba xam nga indi fiiraange sa diggante ak moom sa diggante ak sa njaboot xam nga parce que li muy dund ci biir kër gi moom la dul mën a supporter ti ba nga xamante ne day indi fiiraange yooyu dañ koy éviter parce que borom kër bu toog ci biir këram bay fiire jabaram ak njabootam waaw ëpp na day doy waar daal dafay doy na waar waaye tam am na feneen fu ñuy ñëw ndax xam naa ne point bu ñu tijji rek mën nañ ci wax a wax ba xaabaabal te duñu pare dëgg la ndax tem saa su ne buñ ko indee dafay yaatu day large ba nga xam ne point bu ne mën nga kaa dugal mais dafa am góor bu ma doon jooytu ko bi ma ko waxee fiiraange la ñu indi tey xaaral ñu jël ku nekk si ligne bi salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah. dalal ak jàmm si sa kër. waaw ñu ci émission ñu daaw nii. ak Diama TV maa ngi leen di ziar yéen yëpp. ñu ngi lay fay bu wér. delloo ziar. di nuyu Adja Salimata Lay. maa ngi lay fay Adja Kolle. Adja Ndioufé Ngom maa ngi lay ziar. maa ngi lay fay madame Diarra. di nuyu nag sama grande sœur Adja Ngañ. maa ngi lay fay di la delloo ziar bu bëree bëri madame. ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp di rafetlu émission bi. naan tey da ngeen andi thème bu am solo. muy fiiraange. muy fiiraange. parce que fiiraange moom fu nekk la nekk. mais ci biir kër yi surtout fa la ëppee nag. dëgg la. léeg-léeg nga am xarit sax. bu bëgg keneen jege la. fiiraange moom fu ne la nekk. mu ngi fépp de. mu ngi fépp kon lu am solo.
ñu naan rek Diama TV bi moom école la. toujours rek ku fi toog moom ci même heure bi rek di nga dégg. dëgg la. te dina am yokkute ci yow. dëgg la. kon nag ñu ngi kontaan ci yéen. ñoo la gën a kontaan madame Diarra. allo. allo. dagg na. daw na dagg na ndeysaan rafet na. mën na ko dagg na. waaw muy madame Diarra comme ni ma koy waxee à chaque fois rek. nee naa moom ñi ngi ci plateau bi waaye moom mu ngi ci suuf di liggéey ci suuf. bëri na loo xam ne tey moo koy def ci émission bi. à chaque fois mu wootee jàpp ci émission bi ba nga xam ne yàlla nangu rek lépp loo ñu yéene rek ñu bokk ko incha allah. ku baax la macha allah man aw ma fayam. wax dëgg yàlla ndax ki lay jàppale di la bëmax pour nga dem. dëgg la kooku sa nit la. sa nit la da ciy ndax it depuis émission bi commencé rek. teggiwul loxoom benn yoon. à chaque fois nooy def koo invité lan nga indi. ñu waxtaan ba am benn déggoo bi. ñu door a ñëw def. dëgg la dañoo toog ci plateau bi mais li muy def ci ginnaaw moo ëpp solo. ñu ngi koy gërëm bu baax. di ko sant di ko ñaanal yàlla. yàlla bàyyi ko ak borom këram di wax nag joyeux anniversaire à tonton Diarra. borom këram da doon anniversaire. donc démb laa gis mu dugal ko. di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér. yàlla bàyyi leen ñoom ñaar. ñu dund ba njaboot gi di leen teral. yàlla na ko yàlla def. yàlla na nga toog ba xale yi di la yóbbu màkk madame Diarra. dëgg yàlla mérito nga loolu. ndax ku baax nga macha allah. donc ñuy ñëwaat rek comme li ma doon expliquer. ne dafa am ku ma doon joytu. comme fiiraange lañ doon waxtaane mu ne nañ waxtaane ci góor ñi ñuy torturer. ci fiiraange. ñi nga xamante ne tey seen jabar yi bu ñu tegee seen téléphone ñu koy fuyee di ko yurndu di xool ba xam wala bu téléphone bi sonné ñuy yurndu wala nga nekk di nelaw am na koo xam ne nee na ma man dama tëdd di nelaw empreinte sama loxo laay def sama empreinte portable da koo jël nee na mu tëdd di nelaw mu toog di ko xool ba mu yàgg xam ne nelaw na mu yëkkati baaraamam nee na daal di tijji téléphone bi nee na bi mu ma yëkkatee sama baaraam man nelawuma de maa ngi koy bàyyi xel léegi mu tijji téléphone am nee na may nelaw di ko xool rek mu fuyee xool gisul dara mu fayaat téléphone bi ndànk daal di tëddaat mu ne ma tey bu fekkoon fuyee ne gis fa dara lan lay wax mu ne ma te xamul ne man téléphone bi ma nga xam ne tey bu doon dama ci def dara du moom laay teg sama wet ndax xam naa seen dañ kumpa donc pour wax ni fiir dafay yóbbu nit fu nekk te gis nga dañ kumpa yooyu ñuy def noonu à chaque fois mu ñu indil ay goitre parce que góor ñi lëndëm nañ peeru lëndëm goo xam ne ku leen fuyee da ngay gis jigéen ñëpp feebar yaa ngi dégg loolu la man boo bëggee jàmm bul fuye bul toppatoo bul lijjanti dëgg la Jean mooy Paul ñoom ñëpp 6 ay 9 bëri na ci nag ñoo xam ne tane nañ ndax doxuñu ci yooyu mais la majeure partie de xam naa ci lenn koo ci ne woon nañ weccoo téléphone ñetti fan ku ne fuyee sa bosu morom am na ñu dul joxe déedéet duñ ko joxe mukk si àdduna parce que loolu nag bu taxee nga am ci cardiaque nit teg téléphone am yow bul yëkkati déedéet parce que loolu mooy cër ku ne na yem si sa téléphone man sax sa téléphone jabar mën na yëkkati sone nga jël parce que jigéen moom gëw ma ni war naa mun a bu amee tamit xanaa war nga ko mun a nëbb sa borom kër mais comme góor ñi moom mooy loolu nañ di bañ a fuye de bañ leen a teg yenn pression yi bañ leen a sonal parce que loolu tey feebar bu ñu dal ñooñu ko teg bi ci des ki ci des nee na ma man su ma wàccee du ma ñibbi parce que danaa jaabante xarit bu ma am naa la seeti naa toog ba nga xam ne nee na bu ma nee ëlbét te wallaahi li muy wax dëgg la nee na bu ma nee ëlbét dugg si biir kër gi ay tàccoog ay wax ba may nelaw jàmm loolu musiba la ci foo kër nekkoon foo ne nii nee na sama liggéey dem na ba koy yàq parce que dem na ba nga xamante ne nii dalay sa liggéeyukaay la lay perturbé di la woo un jour mu teg téléphone am woote patron am jël pour wax ko ne ko kii dafa bougé dafa génn te jigéen la rek mu tàcc ko dégg naa lu ne mu yàq ndaw si te patron mu ne ma kii bu comprendre woon keroog sama liggéey foofu lay yem mais pour nga xam ni yenn yi dof la parce que kii buñ ko daxee tey lim lay indil foofu la ko mun a jëlee mais pourquoi sa jëkkër génn nga koy teg yenn pression yi di ko woo ba du ànd ak sa gom man mu jigi xam nga lan la jël buy génn da koy filtré
imaginel parce que tey su ko defulee noonu du nekk buy war a ñëwaat ci kër gi nee na ma xam naa ne filtre bi moom lu ne dana ma ci fekk waaye dama koy def pour ma mën a liggéey donc buy dellu si waat mu dindi ko mais imaginel te li ma lay wax nii du histoire de réel la ci côté fiir goo xam ni ak yeneen yoo xam ne sax boo ci xuusee ba ëpp sax wallahi danga naan lii amul ñàkk maîtrise baaxul te di fuye téléphone jàmbur aussi nañ koy faral di moytu nañuy faral di moytu mooy confiance bi nga xam ne ñun dañ ko war a indi malgré metti na nag parce que des fois ngay jox nit confiance mu leer la ne kii mu ngi doxaan mu leer la ne kii mu ngi def lu muy def mais am na ñu amul maîtrise muñ sama compagnie gi dañuy daal defe ne si saase rek nga war a faj te am na góor yoo xam ne loolu la ñuy xaar nga bureewu rek wax wala nga def dara ngeen jàppante amaana divorce jaare fa ñu amaale buntu bala nga dem wala ñu lay teg ñu bàyyi la nga dem sax moo sedd mais am na ñoo xam dañ lay teg di la mitital ngay xëy di jeex ñu naan dangaa jabet ak dangaa goitre ba xëy dee lu ko fi jar di xalaat te loolu yëpp fiir moo koy indi Adja Sall ma nekk loolu yëpp fiir ak wax dëgg yàlla góor ñi teg nañ ñu lenn waaye teg woon nañu ñu nit de waaw war a am nag fulla joo xam ne ak mat joo xam ne kenn du la teg yenn yi kenn duma ko teg ma di ko teg bañ a dañ kumpa rek tamit bul dañ kumpa rek gis nga portable man yàlla dafa def moom man sama doom sax portable am buy sonné sama wet doo ko jël duma ko jël man duma jël man duma jël portable waaw nit kenn day sonné man ba duma dugg jël boîte na sonné ba dugg boîte vocale boo ñëwee man la kii boo jógee ma ne la xee sa portable la doon ngi sonné nga jël seet nga jël wuyu waaw wuyu parce que portable nit ki moo ko moom bagaasam la moo ko moom c'est secret de am na loo li may wax tout le temps am na loo xamante ne nit ki moo ko moomal boppam bu ko gëstu bu ko lijjanti ki nga xam ne moom yëfam teg ko muy sone gis nga madamo wala gis nga na mu bindee tur baak lu kenn xamul waaye bul ut naqar di ko teg ci sa xol bi lu ci bëri ñun dañoo bëgg jël naqar mais du tayeef ñoo ko moom am na ñoo xam ne du tayeef moom laa lay wax dama ne la ñaari catégorie dafa am na ñoo xam ne wéruñ man ci départ bi dama la ne am na ñoo xam ne wéruñ parce que yenn fiir yi soo ko bëggee instauré ci sa bopp c'est parce que wéruloo ndax nit nag dafay am lu moomal boppam am maîtrise nit dafay toog dara métti lool nga maîtriser wu kooku la ñuy foofu la ñuy différencier mala ak nit nit dara day metti man mii dara nga mën ko metti ma gérer lool nga gérer ko sa bopp ba mu weesu ak jàll li nga koy def da nga koy xalaataat ba mu sotti nga door koo def di waral soode ndox yi soode yu tàng yeeg diwlin yeeg yu kenn xamul parce que da ngay mer rek jiital sa mer c'est trop da ngay jiital sa mer yow gisoo dara yow heure instant boobu dof nga li jëntiwoo dara yow rek tat li sa xel ñëw rek ngay def déedéet nit dañ la naan nit bu fekkee ne fa ñuy xamee ne nit dëgg la mooy lu metti ne teñam ci kanam mu ne tekk daal gérer ko waaw daal di xool réfléchir lii la ma mën a jural lii la ma mën a jural dans ce cas nga revenir nag door nag réagir ko am maîtrise dëgg moom waaw mais su fekkee ne yow nit danaan bërëb sa kaw rek nga daal di tëb rek tàmbali faj si saasi daal ne faj si saasi déedéet day yàq tout le temps nag le lendemain di nga toogaat regretter li nga defoon amèrement fekk c'est trop tard moo tax tout le temps il faut ñuy am maîtrise boo nee ni ñu naan jigéen ñi seen xel yi sëggee noonu la seen wel yi sëggee exemple boobu la ñuy jël de désolé newul ñoo fi ëpp xel loolu la ñuy kiiwee yeewu lañ def de ñoo fi ëpp xel ci lu ñu arrangé akay dëgg taama wax ko ci lu ñu arrangé ñoo fi ëpp xel akay dëgg mais bu ñu arrangé wu rek ñu dof lu loolu la ñuy bàyyi nag loolu la ñuy teg loolu la ñuy bàyyi gis nga nañu jéem a nekk ay nit ñu nitee tey def yëfi nit des fois nag nga def benn bassesse d'accord parce que yow nit rek nga des fois nga def bassesse mais nit dafa war di réfléchir dëgg la à tout moment topp sa xol del xalaat del réfléchir lii may def nii kat lan la mën a def lii nangam sama benn bàjjen daan na ma ko wax boo nee nii mu ne bu def nee cirib sa kaw nit ne dawal dugg sa biir douche yëkkati kii ba toog teg ko daal di toog nee na toogal réfléchiral xalaatal gérer affaire bi xoolal xam nga su jooy jote bu fekkee da nga bëgg a jooy te mu ngi sa fii nii jooyal kenn ko jooyal ba kii nga daal di jóg sël mu ba set
boo sëlmoo ba set mu ne li nekk sa xel xam nga am na ñoo xam ne musique da leen di daaneel Youssou Ndour mën na laa daaneel demal teg Youssou Ndour li nga sant daal di normal ba kii yow ñaari rakka moo la normalal demal nga jàpp ba set julli sa ñaari rakka nga ñëw toog ñaan yara bi mu dalal la gis nga buñ ko ñamoon lu bëree bëri dina denc lu bëree bëri du ñu yóbbu fenn fi gis nga même dafa dem ba ci ñii ñu lay takkale wujj wala dara ñu ñëw ne la cirib ne la may nañ la kii mais demal jógal sant yàlla jàppal ba set ku nekk ko mën nag jàppal ba set waaw toog julli sa ñaari rakka nga toog di soxla boobu yaara bi su fekkee ne lu normal rek moo ko andi te kii dara loo xamante ne lu bon yëkkiwu ko pour yàqal la yow wala mu yàq sa njaboot wala leneen lu yàlla di li gën na ko yàlla def su fekkee ne nag dafa ñëw pour safaan ba ay yàlla dis naa la ko nga ñëw toog waaw li may wax rek fi muy daaneel laay wax pour affaire bu dee pour foofu la dangay delloo si sa xel que ne ñu yàlla nattee seen part il faut que ñu sëy loolu boo ko waxee ne kii kon yàlla dafa tudd diggante ba depuis ca aras alaay sago mënuma ci dara dama koy jël ma nangu ko bu boobaa dangay féex ku yàlla ne di nga wujjeeg kii mais di nga wujjeeg moom mais lan moo bañ lan moo bon ngay bañ lu yàlla dogal dangay sonn rek xaaju ba pare amee comme ni nga ko waxee goitre wala cardiaque feebar doo lekk doo naan ku la gis di la yërëm mooy may del si waat ci affaire portable yooyu nga xam ne day andi fiiraange man am naa sam benn frère boo xam ne moom téléphone am bu ko tegee fii muy sone fii ba suba jabaram du ko laal jabaram it bu tegee téléphone am muy sone fii ba suba moom it du ko laal charte bu ñu signé la bu boobaa est-ce que fiiraange dina am bu fekkee ne appareil boobu moo koy andi du ko musa am dëgg la moom xoolul li nekk ci portable jabaram xoolul ki kay woo xoolul ay message comme ñooñu noppaliku nañ jabar jiit kazalika kon kay jeex na am na yoo xam ne buñ ko instauré rek dinañ dund gu neex te duñu sonn te portable dafa ànd ak seytaane bu baax waaw dafa ànd ak seytaane il faut que ñu éviter góor ñi yeewu sax problème yu bare ñoo turu jigéen dootuñu ko bind loolu laa la wax sëy yu bare tas ci biir moom message yow boo ñëwee ñu jël bu dee seen gel la dañuy bind mécanicien wala ñu bind changer tur yi dañuy changer tur yi léegi dama ne la jigéen billaay ku fi bu dee jigéen ñu ne Moodu moom laa la yow jigéen bu dee jigéen waaw ñu def sama mécanicien dama ne la góor ñeeg seen système mën nañoo toog fii di wax li ñuy wax ci téléphone bi yow nga toog yow madame doo xam nu mu demee waaw defal sa côté fekk ñu jël seen kii codé seen dañ koy codé de xamul di wax doo ko seen xam wax de doo kii moo tax gis nga yëf yi man daal dama naan ku ne daal yaay yar sa bopp rek waaw dëgg xëy na mën ngaa nekk xale di fiir mais boo demee ba am yenn âge waaw da nga koy dépassé quand même am na yoo xamante ne waratu la man mun naa comprendre borom 18 ans ba yii am na mère yu fiir nag am na mère yu fiir de boo demee ba am yenn âge seeni borom kër am na sax yoo xamante ne jaratu ko wujje am na ñu koy dund ba léegi jaratu ko dañ koy dund ba léegi dañ koy parce que nag heure boobu weesu nga yu bëri yoo xamante ne yow amaana xëy na ñibbi fële moo la gën a jige duñu xalaat loolu léegi lan moo waral leneen loo tegal yàlla gis nga góor boo nekkee ak moom li may wax chaque jour da ngay jël sa diggante ak moom nga teg yàlla seen diggante rek jeex na lu bëri du te di ngeen toll foo xam ne da ngeen di mel ni bëri du ngeen ko seq lu bëri ay sa ñaaw càmmiñ lay yoo doon xamante ne doo ko ak lay jege sa wéttal lay doon waaw doo ko egg ak moom dëgg la parce que yow da ngay kii même nit ki nga nekkal sax nga xam ne yàlla da leen a boole génne ànd muy xarit wala muy leneen jëlal yàlla teg seen diggante day daal di oyof waaye ànd ba day buñ ko mënoon moo gën waaw mais dañ ko mënul am na ñu ko mënul de am fii nañu la ko mënul fii la dañuy réagir ba pare di door a regretter fekk c'est trop tard bu dee wax la génn na ba pare te mënoo ko dabuwaat bu fekkente ne jëf la ma nga fa ba tey moo tax mag ñi daan wax naan nit day wanaasu waaw wanaasu kay wanaasoo ñu indil guwaat waaw déedéet wanaasu moo ñu indil mais guwaat kaay ma xamal la du question wanaasu boobu nga yaakaar ne moom la ñuy wax ne maanaam dafay nekk métti ci yow rek nga tëye ko fii rek déedéet nit ci saa si fi ñu la waxee da ngay wanaasu mu jàll waaw nga dem toog nag
boo toogee nag yow nga réfléchir nag ci lii ma nit ki wax nii nu mu demee nii di tax mu wax ko fan la ko jëlee nangam nit day ànd ak dal xam nga di posé wu ay question di posé wu ay question ba jël sa réponse am na ñoo xam ne daar rek ñu réagir moo tax amoon mag ñoo xamante ne bu njëkk ba macha allah ñoo fi nekkoon yooyu da nga ko daan see rek moom tànj dara day ñëw ci yow nga daw dem ci ñoom waxtaan ak xelal ñoom ñu delloo si la waxtaan ak ñoom ñu delloo si la léegi jamono jee tëradi comme ni ñuy wax rek ba nga xamante ne da nga yor sa lu la métti sax doo wóoloo dem ci njuufa wax ko parce que yaa ngi xalaat boo waxee ba pare tasaare ko loolu mooy affaire bi moo tax mooy ñàkk sutura gi ñu doon waxtaane moo tax fi mu nekk nii ñu bëri tamit dañuy dem ak moom rek di demanteeg moom dëgg la ba mu indi man leen daal li may wax rek mooy gaañ bul vérifier rek portable daal bul vérifier boo vérifier gis loo vérifier gis waaw di nga gis lu la di nga ci gis lu la neex di nga ci gis lu la naqari mieux vaut ma bañ a xool waaw ma toog rek jàpp ci suñu borom bi bu ma xool ci ak lu mu mënti doon ci sa àdduna doo ko gis gëstu moo ca amul yoon waaw baaxul surtout yenn gëstu yi gëstu yi xëy na di nga dox benn instant bi sax nga gis ne am na lu changé nit ku ne nit nga dëgg la nga toog ne waa lii lu tax mu am nga xool loolu topp ko mais bul sori déedéet soo toppee ñaari pas gisoo waaw toogal xamal ne xëy na reculer nekku fa yamal foofu reculer waññeekuwaat ñëw toog boo gisee nag bala yàlla di wan bu la yàlla waneet ci loo xamante ne mënoo ci dara waaw nga muñ bañ a xooloo ko gën bu duma xool merci bañ a xooloo ko gën parce que yow yaa ngi gëstu loo xamante ne fiir jàpp na la ba ngay gëstu xanaa xamoo góor ñi ñoom seen tekk la ñuy def rek patak organisé bu ñu tooñee nag aka ñoo mën a maye loolu waaw parce que bu ñu toogee def seen patt boobu ngay gëstu di gëstu ba xam ne moom kat fi mu ne nii mu nga ak njuufa waaw nga ñëw di kalaate jour boobu dootoo ko defati bu ñu sësee nag bu ko doon daxaan sax dina ko takki dootoo ko defati da koy takki nag mu jeex des fois nag ñooy pousser nit ki ba mu yegg foo xam ne waru ndax suñu fiiraange moo ñuy ñuluk waaw gis nga des fois jigéen dina fiir goo xam ne mooy dugal jëkkëram ci yenn yi fiir ba tas sa sëy nga fiir ba tas sa sëy nga fiir ba dugal sa jëkkër ci mu dem di doxaani nga fiir ba poussé parce que góor nag góor rek la te soo ko toppee chaque jour yaa ngi def lii yaa ngi def lii te ñun moom la ñu mën dëgg la de doxaan mi nga nekk waaw doxaan mi nga nekk dañ lay day tiiñal nag doxaan la nag par la force léegi na mu ne ah ok comme du mën nga koy ji tout le temps ma dem rek d'accord, def pas de ko comme problème. koy teg nañ ma fa naa après fa mu dem tegu ca. waaw mooy li may wax rek li Ñun nga ñoo doon koy wax noonu ne moom it jabar ji da koy reek ay wax yu bëri muy daw këram kooku bu yàggee ba beneen jigéen copte ko ba bu ko teg ko ci captee këram mu dootu ko gisati pare na ci doy na waar de en yaa tout ngi poussé cas sa jëkkër ci loo xam ne heure bi dab nañu kii waaw ma ne ko waxtu wi dab nañu waxtaan wi moom defe naa comme niñ ko waxee man dama sentir tey ni dañu dugg ci biir waxtaan wi ah mais lii lañ ci bëgg parce que na gën a yaatu ba ku ne gis ci sa bopp wallaahi dina am ñoo xam ne li ñuy wax nii il faut que ñooy gis ni lii ñoo koy def ci jël leçon ñii tamit nii lañ ci mel ndax it xel du doy nee naa à chaque fois rek gënuñu xam kenn déedéet mais dañoo toog fii ñun la yàlla def ñu toog fi pour wan a wax ak nit ñi pour ñu mën ñu dégg donc lépp loo xam ne wax nañ ko fi daal mu safaanu wala mu dëng wala mu metti nit ki jubluñu ci woon loolu ñoo ngi jéggalu c'est juste pour waxtaan rek indi ay xel ak ay xalaat teg ko ci table bi bañ nañ ko ba ubbi ay numéro yoo xam ne sax ku bëgg a dugg mën nga dugg kon waxtaan bi ñëpp lañ ko séddale donc Adja Sali kon ñu tàggatoo rek ba ajjuma ak oustaz Mbay mu ñëw àggale thème bi ndax it foog ñu laalaat ci ajjuma indi ci lu ci diine wax waaw njuufa ñu ngi tàggatoo di wax ne rek jigéen ñi ñu ngi jéggaluwaat di balu àq tey ndax damaa dugg ci yéen lu méttee métti macha allah dama dugg ci yéen mere nga leen moom tey moom dama dugg ci yéen waaye nag samay mbokk ngeen waaw samay mbokk ngeen wax dëgg yàlla te damaa bëgg tout le temps rek ñuy defar toogaay bi waaw fu ñu nekk rek ñuy am ndam rek macha allah ndam rek ci côté bu mu mënti doon ñuy am ndam loolu moo tax mooy dugg ci yéen xam nga di wax pour wax dëgg yàlla ñuy defaroo rek di defar toogaay bi maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen balu àq nag di wax ne ku ma ci offensé tey rek damaa bëgg rek nga defaraat toogaay bi damaa bëgg rek nga defaraat toogaay bi moo tax ma dugg ci noonu maa ngi jéggalu ñëpp di balu àq ñëpp di baal ñëpp
di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal ñu dajawaat ajjuma incha allah di tàggu nag Adja Ngañ di ko tàggu bu baax di ko wax ne wax dëgg yàlla kontaan nañ macha allah parce que Médina mënoon nga ne sori na waaye alhamdulilah wax dëgg yàlla ñëw nga teew si macha allah boole kook andi participation bu am solo bu am maanaa donc ñu ngi lay gërëm di la sant di wax ne wax dëgg yàlla nga nuyul ñu waa Médina ni leen macha allah télé bi seen télé la ñu ngi noonu ñoo ngi tàggu ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullah waaleykum salaam kon ñu def noonu Adja Sali yow Ngañ ñi ngi lay remercier bu baax comme niñ ko waxee woon sànq rek woote ñu wuy si la wallaahi dafa neex tey bu la neexoon nga ne dama sori mais gis nañ coono bi nga daj yëpp ba yegg si donc ñu lay ñaanal yàlla di wax ne fii yàlla bu mu doon sa mujjante plateau incha allah incha allah di nga fi ñëwaat bu soobee incha allah ñi ngi lay bàyyi rek nga tàggatoo ak comme waxtu wi dab nañu waa kay waa kon may wax ne rek damay contentement laa am tey di teew ci seen plateau bi di participer tam ci émission Nous dans nous di wax ne rek di leen gërëm di leen sant di leen jox seen yéeguwaay ak seen wàccuwaay di wax ne nag comme duggoon nañ ci émission bi ci bisimilahi rahmaani rahim jeexal nañ ko ci alhamdulilahi rabil alamin ñu dellu di sant suñu borom bu baax a baax a baax di wax ne xam naa ne téléspectateurs yi kontaan nañu te jëlee nañ ci njëriñ te yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp di ñaanal borom kër gi moom itam li mu bëgg ci këram gi yàlla na ko suñu borom bi defal ci barke Seydina Mohamed yéen itam yàlla yàggal seen taxawaay yow Adja Sali yàggal yow itam njuufa sa taxawaay waa te yàlla barke liggéey bi ci barke Seydina Mohamed waa di wax ne maa ngi kontaan bu baax nag ci yéen te yàlla bu mu doon suñu mujjanteelu émission amiin yaa rabbal jërëjëf jërëjëf amiin yaa rabbi waaye nag waroon nga nuyu sama mag ji Adja Ndéla waaw Adja Ndéla moom macha allah sama rakk jooju waay wax dëggaa neex yàlla moom it da cee sonn wallaay moom it comme jaar na ba jàll yàlla baax na waa di wax ne rek moom sama rakk non kooku moom nitu nit ñi la macha allah wallaahi Ndéla mën na ko lépp moom la macha allah macha allah moom di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak bànneex yàlla tam bàyyi ko ci kanamu njaboot gi mu yàgg leen a tette te lim ci bëgg yàlla defal ko ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam defal ko mbooloo mi jullit maa ngi def nag un grand coucou sama doom yi nekk Médina sama famille sama ñoom bàjjen dafa jóge Gambie Adja Fat Bin Ndiaye ak Kiné Ndiaye sama mag ñoom ñëpp ak sama doom yi fàttewuma kenn ak sama xarit yi may war a xool di ma ràññee sama groupe nag dama am groupe muy Médina no stress ñoom maa ngi leen di déjee émission bi te xam naa ne dinañ ci kontaan te dinañ ci gis seen bopp waaw kay jërëjëf nga envoyé leen ñu seetaan waaw incha allah loolu laa bëgg sax ñi ngi kontaan bu baax rek di remercier ñi nga xam ne aussi jaar nañ fi ci ay invité bëgguma lim di juum waaye ñi fi jaar ñëw fi ñu invité leen ñu bàyyi seen itte yëpp ñëw ñi ngi gërëm ñëpp di leen sant di delloo ngërëm madame Diarra di ko remercier pour moom it mu nuyul ñu waa Ali Crête moom defe naa moom liñ naan peccum liir moo jàpp samay mbagg daal bu neexee ndey jaay te fam na mooy ndey ji mu ngoog waaw ne ko nag ñu ngi souhaiter un joyeux anniversaire à notre cher chéri monsieur Diarra bu baax moomu macha allah macha allah waaw kon ñu nuyuwaat rek suñu góor gi ci ruq bi ñuy wanaleek askan wi saa su ne donc ñu ngi koy remercier di ko wax ni télé bi aussi yàlla na ko yàlla yóbbu fu sori fu kawe defe naa bu demee fu kawe ñu dem fu kawe kon ñu ngi koy ñaanal loolu yàlla yokk ko ba mu yëg ko di nuyuwaat ñi nga xamante ne ñoo toogoon di ñu seetaan ñëpp rek di kontaan bu baax ci ñoom di leen jox dig daje ajjuma incha allah ci beneen émission Nous dans nous